noo ngi si loolu noo ngi jégalu képp koo xam ne kii rek gaañ nañu la parce que bari na lu la neex te bari na lu la neex fekk am na ku mu neexul bari na lu la digal fekk am na ku mu digal ndax ñi bëgg ñu benn kenn ku ne ak la la yàlla xiir ku yàlla may saasu xiir la ci Seydina Muhammad waxal alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin te boo seetee tey ci àdduna bi li commencé fii ci Afrique ci soxu jant bi nekk nii ba te masré bu sam si fa jant bay tenkee tey ñëpp a ngi yëngu ci Seydina Muhammad lu tuuti ñoo ci yëngutuwul wallaahi borom sëriñ yi téere yi ñoo ci yëngu borom tuba yu gàtt yi ñi nga xam ne téere mooy seen sëriñ téere mooy seen sëriñ téere la ñu gëm fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin mais ñi nga xam ne roox la ñu gëm yàlla may na leen ñu am saasu roox saasu gëm borom roox da leen yóbbu ba taxaw dara dul xëy bi fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin gis nga fa tabaarakallaahu kenn mënu ko wax dafa am loo xam ne kenn mënu ko maa ngi koy dund démb ba léegi mais mënu ma ko sax leeral ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yal nañ digal yal nañ ci nit ñi jëlee mbég li ñu bëgg rek mooy fexe doon yonent bi wallaahi doon ci jikkoom yu rafet wallaahi jikkoom yi nga xam ni alquran tagg na ko wa innaka la ala xuluqin azim yow Muhammad yaa ngi ci jikko yi gën rafet sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi ci yaa kawe jikko yu rafet wallaahi la ala xuluqin azim yow yaa kawe jikko yu rafet bu dee tabee la ku mel na yow amul bu dee léwal la ku mel na yow amul bu dee yaatu la ku mel na yow amul bu dee muñ la ku la dàq muñ amul moo tax ma def la ngay uswa laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun hasana yàlla nee na am ngeen yéen jullit ñëpp ci yonent yàlla Muhammad royukaay bu rafet sallallahu alayhi wa alihi wa sallam royukaay boo xam ne benn jikkoom boo rey da nga dugg boo rey rek boo roy da nga dugg aljanna alhamdulilah loolu yonent moo ko am sallallahu alayhi wa jikkoom boo rey rek jikkoom boo mën a roy rek jikkoom ba dina la yóbbu aljanna waaw akbar yàlla nee na ko laqad kaana lakum wax nañu d'abord ñun la ko wax laqad kaana lakum fi rasulillah am ngeen jullit ñi ci yonent yàlla Muhammad uswa royukaay wallaahi royukaay bu rafet am ngeen ko si yonent sallallahu alayhi wa sallam waaye nag yàlla nee na liman kaana yarju llaah képp koy yaakaar dëgg dëgg ko su mel Muhammad mën na la royukaay liman kaana yarju llaah wal yawmal aaxir ku yaakaar yàlla yaakaar ne bés ba dina taxaw nga xam ne di nga dugg bàmmeel gaaw a dem seeti yonent yàlla Muhammad da nga am lépp loo bëgg ci yiw ak baax ak bàmmeel bu neex dugg bàmmeel mu mel ne yaa ngi aljanna dugg bàmmeel mu mel ne yaa ngi aljanna mel ni Cheikh Abdou Khadir Jeylaani waaw mel ni Cheikh Abdou Khadir Jeylaani tey wala nga mel ni Seyd Ahmad Tijaan Say ci mën a garanti say taalibe ne da nga leen garanti ci seen biir bàmmeel allahu akbar ba kenn ku ci nekk bu la wan na kër mun na ki diggalee nga wax ak moom ci nam gën a neexee nam gën a rafetee ba xam ne da nga nekk ci biir bàmmeel wante day bàmmeel bi mooy dàq sa kër dëgg la moo koy gën a sedd moo koy gën a yaatu moo koy gën a neex wallaahi ngay ëlbatiku nu la neex ëlbatiku loolu yombul loolu am kilifa gu mat kilifa rek moo ko mun am kilifa goo xam ne am na yàlla am na yonent am na Seydi Ahmad Tijaan Say am na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani yi am na maam borom Tuuba am na imaamullahi Yoof imaamul Mahdi sa Yoof d'abord ku bëgg yooyu nag moo tax ngay sonn xam nga nii du njàmbaar dañuy ne tàngaay ñàkk pexe la de dañoo xam lu yóore ñëw saxaaba yi bés Muhammad daf leen wax ni sallallahu alayhi wa sallam pare leen di dem Tabuk dëkk la boo xam ne dafa moo gën tàng ci àdduna bi Tabuk na ngeen dem na ngeen préparé ñu dem Tabuk ku dugg néegam rek jooy ne Tabuk dafa tàng naka la ñuy defa dem Tabuk xam nga leen yàlla wax def na Muhammad nen ñii tey tàngooru Tabuk ñu koy jooy bu naaru jahannam asadu haran
law kaanu yafqahuun ne nit ñi safara jahannam moo gën tàng moo gën tàng tëboo safara jahannam tàng kul naaru jahannam ashaddu harran law kaanu yafqahuun safara jahannam moo gën tàng tëboo bu ngeen amoon xel bu ngeen ragal tëboo safara jahannam ngeen ne ragal ñett ni rek ñoo ñàkk a dem keroog ñoo fomm ñett ñoo ko def dañoo fomm dañoo fomm ñoom demuñu ndax xalaat taboo tàngoo ba nekk taboo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñett ñooñu leen alquran nee na ko dagg leen sànni bu leen tuddati saxaaba yëpp dagg leen sànni